asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi ñu ngi ñëw ci suñ bindu tay bi jagleel ko ki nga xam ne dafa tële ngir magal maanaam mag àtte mag ci koor maanaam magal lenn la ci ngànt yi nga xam ne dana tax nit ki dog ci koor. boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne su fekkee ne nit ki dafa màggat walla mu magal lool ba àttanul koor gi day dog waaye du fay, dana dog kooram waaye du fay. kon magal lenn la ci ngànt yi nga xam ne su nekkee nit ki sharia dana ko may mu dog kooram. loola nag li koy firndeel ci alquran mooy waxi suñ boroom ji tabaraka wa taala wa ma jaala alaykum fi ddiini min xaraj. maanaam suñ boroom teguñu lenn loo xam ne rek lum ñu teg rek bu diisee ci ñun rek dinañu wutal maxraj ab génn waay wala ak jàppandal. ndax ni ma leen ko doon waxee rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne bashiru wala tunaffiru wa yassiru wala tuassiru. dee leen jàppandal te bu leen di jafeel. kon diine lu mu teg nit ki rek bu ko àttanul wutal na ko ab maxraj génn ku waay boo xam ne wala ak yolomal goo xam ne da koy defal. ndax magal rek doy na feebar. ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi wax ne feebar bu nekk am na bu yàlla wàcc ci kaw suuf rek am na saafara, moo xam nit ki xam ko wala mu ñàkk koo xam. ba mu des màggat. feebaru màggat daal moom la saafaraam amut, waaye jàngoro ju man di doon suñ boroom su ko wàccee rek wàcce na saafara sax. nit ñi nag ki ko réere mën na koo réere, ki ko xam mën na koo xam. yonent bi nee na ba mu des màggat moom saafaraam amul. ndax suñ boroom tabaraka wa taala mi ngi wax ne allahu alladi xalaqakum min daafin thumma jaala min baadi daafin quwa thumma jaala min baadi quwatin daafan wa shayba yaxluqu ma yashaa wa huwa al-alimu al-qadir. loolu mooy sunnatullahi fil kawn. maanaam sunnatullahi fil kawn buñ ko waxee mooy suñ borom nim ñu indee ci kaw suuf bi mu ñuy indi indaale wuñ kàttan wala ci maanaam ndox. mu fassiru ni wax nañ ne maanaam toq man niw mu faible la ñu indee ci kaw lañ ñëwee ci lañ sosoo ñun doomu aadama yi. suñu agsi ci àdduna tamit duñ am kàttan, maanaam duñ am nim ñu bindee ñu agsi ñu néew doole la ñuy doon. suñu demee ba ci kanam ginnaaw kàttan googu mu roof ñu doole, mooy suñu toll ci suñu waxambaane foofa bu nit ki toll ci sinnar rushdi day am kàttan. suñ jógee ci kàttan googu mu commencé waat di rocci suñ doole, nga xam ne bijjaaw nuyoo si ak waxambaane dëddu. looloo tax mu ne yaxluqu ma yasha wa huwa al-alimu al-qadir. nu ko neex lay binde. nga xam ne foofu mën nañ ne nit ki buy ñëw ci ñetti étape yi lay jaar. buy ñëw du indaale kàttan, du man dara, lu mu def dañ ko koy defal. su ca jógee dugg ci waxambaaneem ànd ak kàttanam gu mat sëkk. lu muy gën a dem nag suñ borom di gën a rocc kàttan gi. looloo tax muy waxaat ci beneen place ne moom suñ borom tabaraka wa taala wa man nuammirhu nunakkisuhu fil xalq afala yaqiluun. lu fan wi gën a gudd rek kàttan gi gën a wàññiku. suñ borom lu mu gën a dundal mbindeef bi, lu mu ko gën a may fan wu gudd rek kàttan gi di rocc kàttan gi ndànk-ndànk.
kon loolu mooy sunnatullahi fil kawn. nit ki bu fiy ñëw ku ñàkk kàttan lay doon, nekk ab liir mënul dara, su sa jógee di dem di dëgër ba àgg ci sunna rushdi mooy fi muy nekkee waxambaane, dooleem di mat, lum ca teg rek di commencé nag di delluwaat ca nam commencé woon, maanaam di feebalaat, di ñàkkaat kàttan, ndax yàlla nee na kum guddal saw fan rek di rocc ci sa kàttan. kon loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne magal moom feebar la boo xam ne amul saafara. kon looloo tax boroom xam-xam yépp dëppoo ci ne ki toll foofu ba nga xam ne koor gi mënatu ko ndax màggat na, su boobaa am na ngàntul dog kooram te du fay. ndax kat bu doon ki feebara sax ñu mën a rafet njort daan ne moom kat xëy na léegi suñ borom fëgg boppam mu jóge ci feebar bi mën a fay kooram, waaye màggat yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na màggat moom amul saafara. kon kii nga xam ne mooy màggat mi li tax boroom xam-xam yi ne du fay yaakaarun ne dana delluwaat ci ak ndawam, wala ci kàttanam dana dellu siwaat, dooleem dana dellu siwaat ba mën a jàmmaarloo koor bay mën a fay lam ca dogoon. kon mag mi ki magal day dog kooram te du fay. buñ ko xoolee ci sunna ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wasallam xew na Seydina Anas radiyallahu anhu, mooy Seydina Anas mañ leen waxoon mi nekkoon liggéeykatu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam te taxawoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mat fukki at te mus koo wax lu tax nga def wala lu tax defoo. moom demoon na ba toll ci ay atam ba magal, nga xam ne lu mel nii daloon na ko ba àttanatul koor muy lele, nga xam ne daa mujjoon di lele rek. lele nag suñ ko waxee doon nañ ko leeral ci jàll, mooy bis bu ñëw rek yow boo xëyee nattal sa pepp wala ceeb wala tàndarma wala mburu lu mu mën di doon nga joxe ko. ndax Seydina Anas mi nee nañ moom ba mu tollee foofa ba nga xam ne attanatul koor gi bay lele, nga xam ne def na ko lu tolloog at wala ñaari at, da doon génne mburu rek bis bu set mu génne mburu wala yàpp jox ko benn miskin. nga xam ne kon loolu lu saxla ci sunna, lu saxla ci jamonoy saxaaba ya ridwanullahi alayhim. kon ki màgget ba àttanul koor bu mu jéem a woor, bu xëyee rek na not ci li gën a not ci li waa dëkkam di dunde. bu dee Sénégal ceeb moo fa ëpp, mu génne ab liibaru ceebam, liibar bu tegal tuuti, jox ko benn miskin, xaaraat ba suba mu defaat noonu. moom noonu lay def ba koor gi jeex. su koor gi jeexee du fay, moom la ko waroon def na ko. waaye fi ak wuute am rek ci boroom xam-xam yi mooy ndax dana lele moom, ndax day dog ngànt li rek ci lay yem, munta woor munta fay mu yem ci loolu. yenn ci boroom xam-xam ni déedéet, du lele, wërta lele, ndax moom dafa magal ngàntam loolu tax na wërta lele, du joxe dara. loolu bu dee ku mel ne Malik ak Shafi'i ci seen yenn wax loolu lañ wax, nee nañ ku magal wërta lele. waaye nag jumhur li ëpp ci boroom xam-xam yi dañ ne fokk mu joxew ñam, comme niñ ko waxee. la muy joxe mooy la gën a ëpp ci la aw askanam di dunde. bu dee Sénégal mën nañ ne ceeb. kon Malik ak Shafi'i yi ci yenn waxam dane mag mi moom bu dogee ba bu mën naa dog te bu paree dara du ko ci fekk, du joxe ceeb du joxe dara. waaye li ëpp ci boroom xam-xam yi liñ gis mooy ne dina leel bis bu set benn miskin, ndax ñu ngi ko tegtaloo ci aay bi suñ borom di waxe ne wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun taamu miskinin. loola Ibnu Abbas, aaya bi Ibnu Abbas dafa wax ne bu dee suñ borom tabaraka wa taala mag la ci jublu, moo xam màggat mu góor la wala màggat mu jigéen. mais nasxuwuñ aaya bi, folliwuñ aaya bi ci àq yi mag
ak kii nàmpal waaye aaya bi liñ ci jublu mooy ku magal moo xam jigéen la walla góor buñ munta woor dañuy leele bés bu set danañ leel miskin kon loolu tax li ëpp ci boroom xam-xam yi nee nañ mag mi ki magal foog mu lele munta ñàkk lele nag suñ ko waxee mooy li muy wottee fay gi mu waroon a fay te mënu ko ak dog gi mu dog ci koor gi day wut lu mu taxawale loola palaasam lu mu ko remplacer lam koy remplacer nag moo xam pepp la ceeb la dugub la yàpp la mburu la waaye li gën ci li boroom xam-xam yi wax li gën mooy mu seet la waa dëkkam di ëpp ci lu ñuy jëfandikoo mu joxe ko te bu dee waa Sénégal ceeb lañ ëpp ci lu ñuy jëfandikoo suñ koy nattale liibar bu teg tuuti la màggan mi bu mu jéem a woor du fay heure bu xëyee joxe loola kon mbokk yi ñu ngi guddal fii la ñuy yamandi ba ci suñ beneen jataay wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.